ordre est manifestement illégal, il faut désobéir. C'est fait! Le Sénégal écrit l'histoire! Les lions de la Teranga rugissent! nga xam ne ku koy ñaan yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ. مدحت النبي المنتخى النور أسمانا لوجه ري من لم يزل قد رغمانا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi bu ngeen gisee jotaay bi xam na ñoo ngi waajal bis bu mag di bisub lislaam fàttaliku ganek jamono a Cheikh Massamba Mbacké radiyallahu anhu ñu di ko amal ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha xalif général kullu murit ñu di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér di ko amee it ci ndigalu Serigne Mamor Anta Sali Mbacké xalifa Daaru Karim ñu di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér bis bi nag ñu ngi ko war a amal àllarba ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru Shahbaan di weeru baraxlu dëppook ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru février ci atum 2025 conférence bi ren incha allah mu war a doon altine ñaar fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu bi yemook ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février. mbokk yi bu ngeen gisee jataay bi jataay bu jekk bii nga xam ne sëriñ Mamor mi yàlla def muy sëñ Massamba te mat ko sëkk te nga xam ne benn soxla rekk la am mooy dajale njabootu sëñ Massamba gi ñu nokki benn ñu ànd liggéeyal sëriñ Massamba kon kaddu tey gi dis na gann ndax ki yelloo kaddu gi di sëriñ Cheikh jëwriñam moom sëriñ Mahmoudan moo ma jox ndigal ma toog fii ngir jottali leen ko yàlla na yàgg a topp ci way juróom wi ñu ànd kook moom sëriñ bi foo bëgg a yeggale kër gi yàlla na nga fa egg yàlla na nga ko romb njaboot gépp a ngi nii kër sëñ Massamba gépp ñu ngi nii sa mag yi ak sa rakk yi seen doom yi ñëpp ñu ngi nii toog ci sa kanam jàmbatuñu dara yow rekk la ñuy ñaan nga yàgg fi lool te yàlla na nga wér lool te lii nga yéene ci dëkkub sëñ Massamba bi yàgg ko ànd ak say mag ba bis tey yàlla def ngay sëñ Massamba yàlla na yàgg lool te yàlla na sedd guy barke sëñ Massamba sëriñ Cheikh nee na nam ko baaxoo def mi ngi woo ñi mbokkal sëñ Massamba ñëpp ñu ànd ñëw topp ci seen gannaaw wayjur topp ci seen gannaaw sëriñ topp ci seen gannaaw yaakaar ñu ànd rek nan ko baaxoo def rek di liggéeyal sëñ Massamba ci tool bi te boo nee sëñ Massamba nag da ngay xam ne gannaaw sëriñ Touba moom ku ne mën na koo mag waaye nag gën sëñ Massamba dafa jafe lool te nun sëñ Massamba rek la ñu am. nee na ma nag naa yëgal képp ku ñu bokkal sëriñ Touba képp ku ñu bokkal yaakaar sëriñ Touba. ñu ngi lay yëgal ne bis bu ñuy defal sëriñ Massamba fii fi Daaru Karim mooy ñëw moom la ñuy woote ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru baraxlu wii. waaye nee na kaddu gi mënta ñàkk a wax nee na mi ngi woo nag président de la république ak premier ministre muy Ousmane Sonko. ñu ngi leen di xamal ne dëkk a ngi nii boo xam ne boo nee Touba ci dëkk yi sëñ Touba bi mu sampee Touba stratège bi ko yàlla def. dafa dogal nag daa wutaloon Touba ay garde-fou yu ko wër muy ay dëkk yoo xam ne nii damay faral di wax ne mooy plan wu extension de la ville sainte de Touba. Daaru Karim ci Touba la bokk naam waaye ab dëkk la bu ko ceinturé ni ko Tindéedu doone ni ko Ndindi doone kon ñu xam ne dëkk bu sell la ci xorumi muridullahi et surtout li ci gën a am solo mooy li sëñ Touba gën a fonk muy xasida yi nga xam ne nii mooy léppam lu ci murid yi gisul rek mi ngi fii ci Daaru Karim fii ju toog bokk na ci kaddu yi nga xam ne ñor na ko lool mooy magi taalibe yi ñu ràññee lool ci kër sëriñ Massamba te bis bi ñu ko daan ànd ak moom te seen tànk fañ ko tegoon kenn teggiwu ko ñu ngi ciy ràññee bu baax a baax maître Madické Niang nam daan def na ko ñu ngi ciy ràññee bu baax alaaji Mbàkke yu fay ñu ngi ciy ràññee bu baax a baax famille alhaaji Ndaama Fall ñu ngi ciy ràññee bu baax alaaji Mor Sare di Mouhamadou Lamine Diagne ñu ngi ciy ràññee bu baax a baax kàngam ci kër sëñ Mahmoudan mooy
Serigne Mbaye Sarr Sénécar Tour. ci turu commission culturelle bi nga xam ne Serigne Abdoul Khadir moo ko jiite ñi ngi woo mbooleem ahfaadu Cheikhul Khadim yëpp ci conférence bi nga xam ne dañ ko war a def incha allah le 24 te thème bi war a nekk alxazwul fikri wa asalibuhu wa turuq ilaaji mooy lan mooy tubaab bi ni mu xeexe suñu xel ak ni xarala yu bees yi jeexital ci nit ñi ba mu wàññi seeni pas-pas wàññi seeni pasteef loolu nan lañ koy saafara ak yenn yoon lañ mën a jaar ba saafara ko ñu jox ko koo xam ne ku ko man la te jekk ko muy alxaaji Seex Ndindi ñëpp xam ko ñuy woo mbooleem ahfaad yëpp ci bis boobu ñu teewe ko bàyyiwuñu kenn la dalee Cheikh Mouhamadul Moustapha ba Cheikh Mouhamadul Mourtada leneen li ci topp xam ngeen commission culturelle dafa yenu lu ëpp lu bari ci màggal gi mooy ñi ngi woo mbooleem kuréelu xasida yi ñi ngi cay jiital sëriñ Hamzatu mu sëriñ Chouaïbou ci bis boobu ndax képp ku wax bisu sëriñ Massamba jàpp naa ne sa xel dañ dem ci xasida ndax moo nekkoon ab liggéeyam moom la ko sëriñ bi fetale woon mu bay ci waar wu rëy ba jullit ñëpp man cee jariñu rawatina taalibe yi kon ñooñu ñu ngi leen fàttali bis bi xam ne bis bi seen bis la bu ñu sëñ Massamba rek xel yëpp dem ci xasida kon nag ñu ngi leen koy fàttali naka noonu daaray alxuraan yi ci njiital sëriñ Xabbaan mu Cheikh Mouhamadul Fadil nga xam ne moo jiite daara yi fii ci Touba moom it ñu ngi koy yëgal bis bi ak ci jiita rabitatul madarisul quraaniya muy sëriñ Bachir mu sëriñ Habib moom it ñu ngi koy yëgal ci feeg ñuy àgg ci bis ba lu ñu mën ci jàng alquranul karim ñu def ko ay lim yéene yool bi Cheikh Massamba radiallahu anhu ak mbooleem ak njabootam nga fa ne ñoom it ñu ngi leen koy fàttaliwaat bu baax a baax. sëriñ bi jox ñu ndigal ngir nu wooteel ko jëme woote bi ci mbooleem autorité administrative yi nga xamante ni ñoo jiite réew mi di Sénégal li tax muy woote nag da ci am loo xam ne moom mën na ko boppam waaye am na loo xamante ni gouvernement moo ko man moo tax mu di leen woow mi ngi ciy jiital son excellence le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Faye di ci teg le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye di ci teg le premier ministre Ousmane Sonko di ci teg le ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine ak mbooleem ministère yi nga xamante ni ñi ci gouvernement bi yëpp képp koo xamante ni yore nga ab cër bu war a defar màggal gi sëriñ baa ngi la ciy woo di ci woowee le gouverneur de la région de Diourbel bi nga xamante ni dëkk bi ñu koy defee ci région de Diourbel la nekk ak mbooleem chef de service yi nga xamante ni ñu ngi ci région bi yëpp sëriñ baa ngi leen di woo di ci woo le préfet du département de Mbacké et le sous-préfet arrondissement de Ndam di ci wooye te ki nga xamante ni mooy premier magistrat de la ville sainte de Touba de la commune de Touba monsieur Abdoulaye Ka waaye di ci woo Serigne Fallou Mbacké mi nga xamante ni mooy jiite conseil départemental bu Mbacké di ci woo Gallo Ba le maire de la commune de Mbacké di ci woo képp koo xamante ne nii yore nga lenn rek ci nguur gi loo xamante dafay defar bis boo xam mbooloo dañ fay daje sëriñ baa ngi leen ci woo di ci woo Touba ca kanam sëriñ bi daal bàyyiwul kenn li nga xamante ni moom mënal na ko boppam xaaru ci kenn waaye li nga xamante ne gouvernement moo ko war a def nag mu ngi leen ci woo di leen ci séentu. noo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ maam Cheikh Ibrahima Sarr xalifa maam Cheikh Ibrahima Sarr di nuyu sëriñ maam Mor Anta Sali mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Cheikh Massamba Mbacké di ñaan ci barakatu Cheikh Ahmadou Bamba suñu borom dolli ko kattan ak wér ba lim yéene liggéeyal sëriñ Touba mu def ci lu kawe njortam
di yëkkati sunu kàddu ci turu sëriñ maam Cheikh mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootuk maam Cheikh Ibrahima Sarr ci bis bii nga xam ne mooy bisub sangam sëriñ Massamba Mbacké ñu di ko woote fii ci Daarul Karim sëriñ maam Cheikh wax ne ñu ngi koy yëgal mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Sarr gépp di ko yëgal it mboolem Cheikh yi sëriñ Touba yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi yëpp ci bis bii nga xam ne ñu ngi koy defal sëriñ Massamba te du duppee conférence ba maam Cheikh Ibrahima Sarr ngir kóllëre gum seqoon ak sëriñ Massamba Mbacké sëriñ maam Cheikh nee na nag mi ngi ko yëgal mboolem ñi mu bokkal Cheikh Ibrahima Sarr ñëpp di ko yëgal mboolem ñi mu bokkal sëriñ Touba yëpp di ko yëgal it juróomi buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Sarr yëpp tàmbalee ci kër Cheikh sëriñ Sarr kër sëriñ Modou ak kër Cheikh Mouhamadoul Fadal kër sëriñ Mbacké ak kër Cheikh Mor Diarra Sarr ak mboolem dayra yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi yëpp ak mboolem taalibe yi fu ci waaye mën a nekk ci réew mi ak bitim réew ak mboolem daara alxuraan yi nga xam ne ñooy daara yi Cheikh Ibrahima Sarr yëpp ci biir réew mi ak bitim réew sëriñ bi nee na bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn ndax bis bi bu ñu ko yëkkatee tuddee ko Cheikh Ibrahima Sarr la fa war ci setal ak alxuraan ak mboolem lu fa nit di gis ba teg ko bët ba di ko xeemeem Cheikh Ibrahima Sarr la war kon sëriñ maam Cheikh nee na mi ngi ko yëgal mboolem góor ñi di ko yëgal mboolem jigéen ñi di ko yëgal mboolem magi taalibe yëpp. sëriñ bi nee na ñoo ngi koy yëgal mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom la sëriñ Massamba bokkal sëriñ Mamour Anta Sali muy sëriñ Mamour Diarra Mbacké borom saam ba ci sëriñ Cheikh Absa njaboru sëñ Modou Lo Issa ak mboolem njaboru sëñ Dame Khoudialo gi yëpp waaye di fàttaliwaat ne tamit conférence bi incha allah altine lay doon ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février bii fii ci Daarul Karim ñu tuddee ko nag sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ Jazaaka moom la ñu ko tuddee incha allahu taala kon ñoo ngi koy yëgal sëriñ maam Cheikh Sarr bay xalifa ba ak mboolem mbokk yi di fàttali tamit mboolem ñi nga xam ne ñoo yor wàllu alxuraan ci dëkk bi tàmbale ak sëñ Modou Xaban Mbacké mu sëñ Fall mi nga xam moom la sëñ bi dénk njàng mu alxuraan ci dëkk bi ñoo ngi leen di yëgal bis bi di ko yëgal tamit waa rabita bi ngir fépp foo xam ne daara kaamil mi ngi fi ci biir dëkk bi ak daara yi lépp lu ñu mën ci jàng alxuraanu karim ñu jàng ko addiyal ko Cheikh Massamba Mbacké ak mboolem way jiitu yëpp di ko yëgal sëriñ Amsatu Mbacké moom sëriñ Chouaïbou ak mboolem daayira duuskatu xasida yëpp ak jàngkat yi waa Hizbut Tarqiyyah ci njiitalu sëriñ Youssou Diop mi responsable moral bi waa Hizbut Tarqiyyah Daaru Khoudoss ci njiitalu sëriñ Mbacké Thioune daara Mafatul Bichri daara Ahlu Minan di soññ bu baax waa fédération kër sëriñ Massamba ci njiitalu sëriñ Cheikh Kala Dia ci taxawaay yi ci màggal gi di leen yëgal ngont li ñuy amal alxames ñaar fukki fan ci weeru février ren ñu jagleel ko magi njax yi àndoon ak sëriñ Massamba radiyallahu anhu xanaa tamit di fàttali bokki ne incha allahu taala mbaleem Daaru Karim danañ ko amal ajjuma ñaar fukki fan ak benn ci weeru février bii li ko tàmbalee 7 heures ci suba nañu ko baaxoon di defee incha allahu taala ñoo ngi koy yëgal mbooleem mbokki taalibe yi di leen ci woo ngir ñu fànnoo ko di ko yëgal it communauté rurale bu Touba bi nga xam ne sëñ Abdou Lahad Ka moom moo ko jiite ñoo ngi ko koy yëgal di ko yëgal waa Touba ca kanam ci njiitalu sëñ Abibou Mbacké moom Cheikh Amadou Fadel mi nga xam ne mooy responsable moral bi ñoom it ñu ngi leen koy yëgal waaye tam di ko yëgal waa Sonazet ñoom ñi nga xam ne naka jekkit am nañ ci taxawaay bu baax a baax a baax di ko yëgal tamit soxna Maam Issa Mbacké Ahlou Café ak mboolem mi mu àndal ak mbooleem daayira yi nekk ci kër gi yëpp bisu set setal boobu ñu fonk ko te teel a ñëw te taxawu liggéey bi ci mboolem penc bi sëñ Massamba bi ak dëkk bi ñu def ko ba mu mel ni war a mel ba ku fi dikk xam ne dëkk bi mooy dëkkub sëñ Massamba kon ñoo ngi ci woo ñëpp madahtu nabiyal muntaxa nuura asmaana li wajhi ray min lam yazal qattu rahmaana ak rafetal seeni jikko fonk seenu njàng yar seeni wax ngam tuubal man sanani khayra khadim musafa fa innani aqimu ya adana yet Ahmadu Bamba sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon